jërëngën jëf mbokki internet yi bëss total tv askanu sénégal ñu ci ëpp rek bëgg amuko liberté ko ousmane sonko ba taxna rek fan yi ñu gis benn vidéo benn ndaw bu tok ci diggu tali sa ville de dakar koku nak daati ñabbu photo ousmane sonko di naqaru rek li nga xamanteni ci ne li téggu ci kaw ousmane sonko muy benn ndaw bu xamanteni ci ne rek tok ci digg tali bi auto yépp taxaw mom rek mu tok fa nak di naqaru rek ak di metul li nga xamanteni ci ne rek mom mo dal ki xamanteni ci ne modi president ousmane sonko lol nak mu doon lu ci meuna jangate xamne ndawi rek batay sen xol kenn nek ci kudul president ousmane sonko ba taxna rek sa sole ñuy saku ak liberation ba taxna rek dañuy gis ci assadi wala fa ay mbolo du taje ak son création ko xamanteni ci rek sa sone das ka fay nemeku ndawi du yuxu sonko namuna la wala sax libéré ousmane sonko bu ci mujj nak tan nit ñi gën ka bayyi xel modi ndaw bobé tok ci digg tali bi sa ville de dakar nit ñi bari bari dekk fa rom wala sax auto yi di taxaw mom rek muy nakarlu rek ndax bëgg rek li nga xamanteni ci ne modi ak libération ci nga xamne modi président ousmane sonko te ndaw yi bari bari jamana ji candidature ousmane sonko soxal leer lol ndax japp na ne mo seen yaakar ba taxna ñu ci sonu sa suné way len tay abonné yi ñuy top sa suné su sun sen bi di bëgg total tv